ngalam mbëggee la xewi allo waaw ah waaw waa cag-cag waa deuxième la non tëjuma bunt bi ok merci maaleykum salaam naa la merci beaucoup vérifié nga xool nga yëpp la même taille ok merci beaucoup du 2000 ah. waaw 2000 ok merci. ok merci beaucoup. Bonne journée. waaw kay ok au revoir. jànk libéré ma alma benn 10 000. yow bu ma nee àll ma 10 000 francs jànk yow daal xool nga heure bi jot yow tax ku yàlla yow xaar bi rek comprendre de dama génn bay dem sama benn tànn. bu ma demoon bàyyi la dinaa comprendre. jox ma 10 000 francs rek ma libéré ko mu ngi ci porte bi dama ko boole. loolu lay wax day xam naa ne ma la ko wax nga ko noo gaaw ma xeex. salaamaaleykum géer ñi dar mut danati mut salaamaaleykum géer ñi ma toog soxna si na nga def maa ngi fi rek. andakati jonga maa nga yam ba tey bàyyi tooy kat. ah jonga ma nga sant ma ànd laa sant may mun a ànd. ah kon yow tooroodo sama ngaari jàmm nga aan bay dégg Souleymane yow yaay mbokkum Sénégal yow tooroodo sama ngaari jàmm nga yaay mbokkum Fuuta ardu mi ci nag yi Samba ak Sapal ma ndaw ak Galo yow koo mayut meew du naan meew koo mayut yàpp wata boor du taalaale cam j'ai pleuré waay daaro sa xarit bi am maanaa teris waay am tata. ah ya am. ardu lii rëy na di maa ko ci def. sa waa ji lim def rëy yaa ko moom dëgg la yaa ko moom. ah maa ngi jéggulu loxo bay metti nag moo tax ma recevoir ko mais góos bi nanga def sant yàlla. yaa ngi ci jàmm maa ngi sant bu baax a baax a baax. ah yow de wuute nga fa ma jóge ku gàddu àq ni tuur ko tu ndogu de laa seeti woon béppee ko fa wàcc di daaru sama doom ju baax ji merci merci. toog fa enjoy sama live ay 5 minutes mu ne ma naa di ànd ak yow dikk seeti sama xarit bu baax ba merci merci. may mu na merci. ay waaye an bay dégg Souleymane yaa baax ma gis la ma gis. ah jànk jox ma xaalis ma jox mère bi mu dem xamoo ko sama tante la xam naa ko bu baax yaa ngi dégg dafi def toj toj jox ko rek. li ma la wax de jox ko rek mu dem. kon yow lii moo tax nga woo ma nga yóbbul nga sama fi ma tegal lu nekk nga may doy ndekete lii xaar ba mbay jub fara mbay mënu ma xaar mbay jum jànk jànk. tata naka tàngoor wi nag. ah tàng rek dëgg la tàng mbokki rek fan nag. mbokki njaareem ah man njaareem laa juddoo. ah njaareem ko juddoo waaw. ah yow sama mbokk bawal bawal nga yow dañoo bokk territoire bawal na nga def maa ngi fi mbaa foofu tàngul nag. ah tàng na tuuti rek waaye xam nga ñu ngi ci sedd bi sedd baa ngi dugg si tàng na rek tàng yu yema mbaay yooyu noonu dëgg la daar may ko lu sedd mu naan may ko si yow tamit mu naan. ah tata ñi may. dëgg la dina ci baax de ma savouré ko enjoy tuuti wàcca tàngaay bi is very hot de li anglais wax dafa tàng mbaa yaa ngi ci jàmm maa ngi sant bu baax. doo waaw tata na nga def sant yàlla yaa ngi ci jàmm maa ngi ci jàmm kay. yow rek yaa dëkk fii fan fii ci kër gi. ah. waaw man kese maa fi dëkk. yow rek yaa fi dëkk waaw man da ngay liggéey xanaa man. ah. déedéet liggéeyu ma de. ah dañ laa fekk fii Dakar xanaa déedéet loolu sax de. da ngay commerce day defuma ci leer na sax. kon bu weer dee ku lay fayal sa fii nga nekk doom sama ay càmmiñ yu baax ñoo ma koy fayal. ah damay ragal kat nga ne maire bi daa mën a laaj Sénégal kat dafa tës d'office moo tax ma di la laaj yàlla tere duma def loolu. góor ñu baax ñi dee ngi baax wax dëgg yàlla nit ki day bu demee ba génne seen kër kër ndeyam ak baayam bér ca góor gu yam war naa am fulla am fayda ci li muy def jigéen day am fulla am fayda jar nga nag dërëm jar nga million boo ci yóotu jot ko ah waaye di sa xarit bi war nga koo yedd ruq melentaan la dëkk
te quartier bii nga dëkk xam naa ne quartier bu am maanaa la budis ndax gisuma fi génn kërug àll finti gisuma fi kenn ku ne ali waaye kii fa mu dëkk ndox yu taayee ngay romb bool yu yàqu ya maccaat yaag lépp bay door a yegg ci kër ga yedd ko nag mu dikk toog fii ci sa wet comme que sa xarit la comme sa xaritu gunóor doo ko tànc ci kekk. daanaka daal daf maa déggul waaye man waxoon naa ko sax muy toog ci kër gi moom moo fi bëgg toog rek. yéen a ngi toog. waaw. sa xarit bi moom xum na de. moom daa saf xarit. waaw daa saf xarit. Daara ko baax la. dëgg la kay. ba ma ne rek jógoon dem ci sama xarit ba dama caa sawar. ndax xam naa ne moom du xam àll fi du xam bàll bu ndeysaan dëgg la dëgg la dëgg la. loxo bi day xaw a métti nag moo tax ma massa xaw koo def nii. massa bisimilah. maa yaa ngi ci jàmm rek. jus bi neex na. neex na. yaa ilaha illallah lii de su turum tàcc la def. yaa ko moom yaa ko jus moom bi neex na neex na neex na maa ko defar maa ko defar. ah maa ko defar. neex na de. yaa ko moom yaa ko moom. Oh là là, bonsoir. Ça va? Maman, na nga def. ça va? ça va bien. Bien, merci. daa yaa ngi si jàmm. tantay daara la. Ah bon, tante daal. na nga def. maa ngi sant moom. loxo bi dafay métti. loxo bi day. damaa ñëwoon seet si daaru muy indi fii. Ah, c'est bien, c'est bien. na nga def. maa ngi ça va. mbaa jàmm nga am. Jàmm rek maa ngi noo def. maa ngi sant maman. sant wi. Seck laa sant. Seck. Seck yow foo dëkk. Man maa ngi dëkk Thiès. Thiès nga dëkk. Seck fan nga yow. Maare. dama dem kaw la moo tax ma lay laaj. yow Marine nga dëkk. Mbaye Diop Fary Mbaye Seck. Mbaye Diop Fary Mbaye Seck papa bi doxuma la la tuddee ancien ambassadeur. yokkal sa loxo ca kaw. yow mii nag yaa baax. foofu ku fay sa waajur wu góor. Alaaji Sam Seck muy sama papa. yow loo bokk Moussa Seck. Moussa ñoo bokk ndey ak baay man rakkam laa. Mariasi may sa biige Mariasi. ajum naar mi des si ndoom carka dem mbaa nga lambaay njiinoo njiin fara maaren laat di jóob dégeen mbaay daagu dégeen mbaay yow Mor Jooray sa baay toonay sa baay Mapendaay sa baay bu juddoo cim tànk boobu ku juddoo cim tànk bu naawul jaaxali bokkal waaye xamoon naa ne nii ngay mel. Tata Aïssa wuy ma wàcceel nu fay kii gan la tamit gan la waa. riis nga am nga maanaa lii de moom neex na. yaa ko moom danga koo doon nag sa deret la ne say baay dërëm ak junni lan yemale coon lu ma bokk na ko doomu aadama yi depuis que laa yi ne Fall bu fii nu toog di wax. fii de toj na. Daara yow melo woon nii di. melu ma neen ba tey. yaa ma fi indi te yow itam. bis bu nekk ak la cee war a xew. waaw bis bu nekk yaa ko moom waaye yaa ko nag moom wërsëgu jaam yàlla. yaa ko war moom. lii man maa ko def ci Maymuna. doom. kii dama ko bëgg. lii neex na di. kii dama ko bëgg ba nga xam ni booy wax ci moom lu baax sax sama jaanu amour day yëngatu. amul benn pharmacie bu koy naan te kenn mënu koo conjuguer. le verbe je t'aime de laa xamoon. ma ne ko I love you koy. lii de neex na. donc man les filles man je m'en vais ah maman wuy ma. waaw. Daado elle va te donner mon numéro. waaw nga ñëw dibiteri Mbaye Diop Fary Mbaye. waaw fu ñëw ma teral la. waaw. Mbaye Diop yoratuma sa numéro dafa supprimé wu. non boo ñëwee naa def plus que ça. waaw. ok ok dinaa fa ñëw ndakaaru jàkkee neen la fu waay taxaw noonu borom laa min du réer. non dama ne ko doon noonu waaye kontaan nga rek. kontaan naa. muy mun a lu mu la defar rek man la ne maa la ko defar. dëgg la dëgg la sagam kontaan nga rek. dëgg te doy na sëkk nag. doy na waaw doy na sëkk. doy na waaw alhamdulilah. waaye ma sañoon nag mu yokk. yokk la ndax damaa bàyyi njaboot gu sew te aji néew ju doon laa. ma ne ko ak may. l'argent kat c'est la clé de toutes les portes. ma ne ko lekkele il est de karaj il est de tëj. waaw day bu ma tëj ci amaatoon leneen kii du tëj. kele bee tëj. ndax kuuñu néewul nii. dëkk bee tëj kuuñun ñu kuuñoo ko dagg ko. daado kañ nga mel nii. jëlal maa la ko jox. jëlal yaa ko moom jëlal. waaye yow maa lii ngi moom yëpp benn lañ. moom lu may waxati nag. bul wax dara. man dem ma kontaan naa. yaa ko may mun a de bala maa def na laa wax ak yow. dama ne ndajem picc ma dikk na naata wasin ganaar di koo ngénte segal jëkk di jaam wàccal sa kanam guutut ak baa xoñ toq yaa ngay waaj daara jógal ñu dem nérëb rëng kon sa baaba la max bu lay neex. yaa ko moom yaa ko moom. jërëjëf waay. yaa ko moom kontaan naa kër gi na xumb kay neex. kontaan naa nii la. kontaan naa trop kontaan naa. yaa ko moom yaa wuy ma. Tata Aïssa. kontaan naa ci yow trop. dëgg neexul. muy mun a mii sama doomu ndey la. te bu la teralee day mel ni maa la teral. waaw ba pare dafa am foo xam ne bu fa xel jëmm munta egg xel a fay egg. dëgg la ñu doy na borom xel. te xaayaan ku dégg séeréer wax ju egg it dafa ko moom. dëgg la sa xaalis jëlal yaa ko moom. waaw maa jël sama xaalisu bopp.
paasal la ko te 7 places laa lay jëlal tegtal ci autoroute à péage bi nii rek. nga daal di ràcc ndax dangaa jëm mag te sonn nga. xam nga déplacement latéral yi nga fi def. ak veau yi nga yéegal à veau il faut nga wàcce ko. wàcce nouveau yi mu wàcc. léegi nag dangay ràcc ndànk oto bi teg ko ci tali bi nga dem ba Njaareem nga ràcc noppalu noonu lañ koy defee jugal ñu dem waaw. mun a gumaa dem. mu ne. bàyyi ma fanaan daaru su ma xëyee damaa bëgg a dem fii asalem angle mu seeti Yankoba seeti maam Fatim Diop seeti Ndey Biram mi jógee Italie jaar ci Ndey Mari nga Yvonne Ba ak Mami Thié. wuy ma dëkk bi mënoo leen a seet defal naa ma expliqué rek. loolu ma tax a dikk di yow gis nga màggat coy ma ca suwe di defi teraanga bu la seet. damay dem ci Fatim Sey. doy na jaar ci maam Jaara Maane jaar ci Umuti Kata. ay euro sax bu la ko màggat coy joxoon du la tax a toog man comprendre naa la bii nga bëgg te amoo ci. man màggat coy ma ci Italie. waaw bu ma doon may euro du ma doon man bu reeri daaw yi doon doy ma doy awa mu bés bu set mu yónnee may euro ak Ndey Ngoone bu ca France. loolu doy la de. dinaa fanaan ba suba dama jaar nii dem angle mu seeti ñoom mu. yow affaire kooku moom munta ne moom damay fanaan ba suba. déggoo ma de. doon wari bii xàppi daaru bul sax doo xàppi de ndax fii doo ko fi xàppi. believe me I like that. man bi nga tëllee sax laa la comprendre xam naa ne dangaa buun nam nga yàpp dara feeñ ci sa yaram. dëgg toogal di nga ràcc. ok ku ma màtt jamono yi nga tataan. doo moo tax yàpp di ma moo doom naa mbaa fii am nga fi ku la fi encadré. encadré ci ban fànn. maanaam mère bu mel ni man rek ci gaa ñi ñëw rek di la def ci yow di fay appartement bi ñoom seen. déedéet nag maag Daaro kese ñoo fi nekk ci kër. yow dangaa waroon a toog ak mag nag moo nekk ak yow. am nga kër. awma kër. amoo oto. déedéet awma oto. amoo paak. yow heure bi waroon na laa ndax dara jomb la waroon na laa fekk nga am kër baa nga am terrain. yoonu ndaw dafa gaaw. te jigéen fleur la day faane. ñii di ñëw di la seet si lekkal sa ñaq bootaay xale nga man bi may toll ni yow rafet naa mel naa nu ma neex damaa lekk ba suur. boo lëgee doo toog di jooy. lekkal loo war a lekk wut sa këru bopp moomal ko sa bopp toogal ci sa bopp. nit ki kat day lekk ñaq bootaayam. yow dénk naa la sama bopp. det privé sax jomb la. waaw yow dootuma fi jóg moom sa kër la bu ma fanaanee tey ba suba. kër gi sax am na foo fanaan am naa benn néeg boo xam ne am na la la yëpp te libre na mën nga fee fanaan ba suba yow daal. maa ngi toog. pousse bi moom sa kër la dégg nga. fii kay du ma fi gëj xam naa yoon bi. bu ma kenn moom dugg sax dinaa dafa sori daa sori fële dafa sori bu ñu bee kii day sori. waaye oto yaa ngi daw. mu ngi ne bu gisuma mutaat amul kii kan lekk fii dafa mutaat kenn lekk ko fi. dégg nga maa may ci mutaat bi kaani bi. kaani maa ko jëm mutaat waaw waaw damay lekk kaani ba mu saf. kaani gi baaxul ci yow da ngaa yor tension. damay lekk ba suur. dama déggoon nga da ngaa yor bu ma yoree tension ma lekkee ba noppi jënd café Touba. café Touba da koy yéegal. da koy wàcce. damaa gëj a dem Touba. màggal gaa ngi ñëw léegi nga dem. loolu moom amul wax dem pire sax laay def. deuxième ngay daw. yow mi yaay daw première. yow mi daw première nga egg Touba waaye doo fa egg Jurbel ngay yem. ay gone gi tee nga maa bàyyi. boo ñaanalee ki la kon kii nga ñaanal ki la fi indi. nga ñaanal ki la fi indi. doo lekk lekk naa ba suur. doo lekkoo di. lekk naa ba suur xanaa say bañ a baaxul. lekk naa ba suur damay da koy mag nandite loolu la. nga ma nekkee mag ëpp na. man ko lëmas ma yóbbu ko man sama kër ma xëy lekk yaa ma gën a ko yàpp di. man mii su ma bu ne yóbbu ko sama kër de ñun ñu am ku ni neex na bari na. sama tànk du ko yóbbu. wax na kenn du ko diwoo duñ ko sangoo dañ koy dégg. doole yemul sama maam nag nee na ma weexum sax taxut a noo ngay jàng daara. te jàmbat tirim ba saabu ñeme ñam te mën a raxas poqataanu ko gën waaw fii nag poqataani setul te naturelu. naturel yaa war a naturel daara. man dama naturel ëpp yow yaa war a na dama naturel naturel ëpp na jóge ñu dem. naaytu tey bi de fii laa koy paasee. dama dégg nga dégg naa la làkkoo ma leen lu nan dem sama kër nga fanaan fa. garab gi ñuy toog di waxtaan sémmiñ ñu koy jox gor garab la. nan waxtaan rek du nga ma bàyyi gorati ba ma garab béppee nit ñi la suba. ñuy gor nit ñi la ñuy gor. damay fanaan ba demee nit ñi la ñuy gor ndaxte comprendre li ma la yow de daaru melu woon nii. melu ma nii bi ngay ñëw tali yi changé wu. jikko yi dañoo changé nit ñi changé at mu nekk ak la cee war a xew wala yow déggoo li ma la expliqué. man kay dégg sa naa li nga nopp bu wax bon bi nga ma jox de. toxuma ba di la jox nopp bu bon. boo taxuti yaa ngi wax nga lool ànd ak waa aduna waa laaxira raw la saxaar gi dem bala. man damaa dee bay ànd ak waa laaxira. dimbale ma fenn laa demul moomoo kër gi. waaw baax na dina la damay beppeeku. doo beppeeku da ngay ma ne la beppeeku laay def. abal ma ngeganaay fii laay tëdd. ni beppeeku. damay fanaan ba suba. gisoo ko defoo ma waaye damay beppeeku fii laay toog. gone gi tee nga maa bàyyi. dama lay dóor de. gone gi tee nga maa bàyyi. yàlla dama lay dóor ay. ak te jógal. ah jógal damaa ne fii laay beppeeku laay def ni dër def nii ba demee dama ma tey de très bonne heure je pars nulle part et ailleurs xanaa dégg ma làkk ma lay sinon jiw bi doo ko wan. bii waaye fii laay fanaan de. waaye doo yow ma bañ a def ko kii Samba Linguère la bu ko digg xaajee bu ma xiif na rey mu dellu ci dibiteri ba. kii du la jëndal loolee ndaxte ñi fi ñëw ñi fi ma nar a ne la ñëw dibiteri Mbaye Diop Fary Mbaye bee kii bu wootee téléphone nu ndil ko. kenn du ko indi kenn du fi indi lekk xam nga ñi fi war a ñëw di indi lekk ñoo lay gis daw yaa ngi mel ni luñ fi teg rek daal di naaw
waa ba tey mën naa le waaye demoo de. ok. Tinggal na gune, tinggal na mag. Ndeysaan, yow yoo xam ne nan mu dimbali nag. Ah. Budul nii nan la kon. Tinggal na gune, tinggal na mag. Ndeysaan, yow yoo xam ne nan mu dimbali nag.